man bii ah déedéet amul dara déedéet man bii léegi boo ma waxatee lu mel dootuma fa dem dootuma la am ci yow ci lu mel nii. ku la wax yow. nañ dem nga yow yaa ma woo de yaa ma ne. monsieur le maire wax waxam de. waaw ban wax waxam mais yaa ma ne woo ne ma kañ dem bu ñu demee danañ fa fecc wax fa waxtu neex. am yaakaar am yaakaar. monsieur le maire lu mu wax 3000 lu ñu ko di élection lu toll élection ku nayal nag. waaju baax ma ne ko naam mu ne rajo Kankan la bëgg mu déplacé wu ñëw ci sama meeting toj leen meeting bi ma jox leen li ma leen di jox. est-ce que baax yow nice la ma wax ci monsieur le maire sax néewul ci moom. yow yaa qualité yi ma wax ci moom man li ma wax nag nee naa ko yaa fi def nee naa ko boo faloo di nga wàññi ceeb bi. man maa ngi koy defar tali bi nag route nationale. yaa defar route nationale bi. lu la wax daa mën a defar buntu këram. waaw. ñun neñ fa di seen. lépp ak yow nag yow xam nga baax gi nit ñi da nga war a xool ku yor nga ànd ak moom ku yor ñu bañ a ànd ak moom waaye nekk di ñoo xam ne yor ñu yoraam na ñu ko topp di mu fi yóbbu 3500 ba mu toll ni man ba pare mënuñoo jox sa pisat am pisat wala pisat sax. ba mu ne ma félicitation laa découragé. politicien boo waxee ba mu ne la félicitation da la jox dërëm ca la ñuy yem ca félicitation. il faut ngay seet nit ñi il faut ngay seet say nit il faut ngay seet say nit yoo ma yóbbu. waaw ñoom danaay sax danaay sax. ñu ngi jégal de wallaahi naqar rek ak coono. wallaahi ah Doos. Mohamed Thiam. xoolal Mohamed Thiam day sax waaw waaw plateau ba. Ndiaye Doos jégal de wallaahi wallaahi ñu ngi jégal. Ndiaye ne wallaahi nañ ñu Ndiaye ne bu lépp mu ree ba ba ñu génn. jëlal ma Ndiaye Doos daa neex day muñ rek. daa day ree aka bañ ko ko yebal. danaay sax danaay sax kay bëgg ree. Ndiaye sax xanaa danaay sax kay moom mel ni ku yëlt mat. moo Macky Sall xaw nañu am jikko. nga ni. Macky du kap du ree même bu kontaan dinaan këj. Ndiaye Doos xol bi day sidd guy ba ma ne war na ko mbott waaye ci biir la koy def. da koy denc. di ko mooñaale ne bi wallaay. ay waay asalaamaaleykum mbokk Sénégal mbokk bitim réew nuyu nañ ñëpp siyaar ñëpp sant ñëpp gërëm ñëpp ñëwaat fii seen émission rajo campagne waaw waaw wax dëgg rajo campagne maa ngi naan kañ dafa rajo campagne rajo campagne waaw neex na nag campagne yi ma dégg ma gis allo waaw kooku yow sëñ bi sa làmmiñ ñu daa tax de xanaa dotom sa wax leeru de da nga mën ko dotom ah Ouzin Keita borom ci jëne ji rek waaye yow foo ne ci campagne yi waaw Ouzin Keita ma def ci campagne erreur nga def mooy lan erreur lan erreur mu jëri la dëgg lu def nee na waa Pire waaw ñoo def seen meeting moom mu dem fa waaw daal di juum di fa woy Macky Sall waaw yow laa ilaha illallah koy te def nga erreur nee na Issa Sall mi nga xam ne moom mooy président Pire moom la jàkkaar lool naan ko Macky Sall la géey réew mi ay yow Macky Sall laa tabax Macky Sall laa defar ab péage ay seka sera Issa Sall nan ko nuyu waaw mu ne ko déggal nee na mooy bañ day bañ di bañ di bañ ba dee day bañ ba dee la Ouzin Keita nii Issa Sall ñëw ñu def na koy fi Issa Sall garaaw nag da ko ak ko nag boolu ko dompet boo xamante ne dé waaw lu ko di naqar ko naqar da ko teg yoonal Issa Sall la ilaha illallah ay waay Ouzin Keita allo aleykum asalaam tubaarkalla maam góor jasaak maam góor jasaak maam góor jasaak création bi loolu lay bañ décarnisation maa ngi jégalu maam góor déedéet c'est que baax laay dégg mu koy wax moo tax ma ciy jaara man kan baax bu ma saak bu ma joat bu ma jax élection la ñu président ci réew mi lu ma def maa ngi jégalu dootuma ko dégg waaw maam góor non maam góor affaire concert yooyu te amu fii waxi politique la ñuy wax ak waxi li nga xamante ni mooy xew ci jamono muy dëgg waaw ah Abdoulaye Wade nga wax waaw mu xeexam te bàyyi xeexu doomam ju muy xeex ba xeex doom lay xeex déet bu dee doomam rek moom du fa xeex moom ndax doom jee ñëwul te du ñëwul ndax ba mu dalee waaj ba léegi ñëwul waaye maam góor yow war nañoo wax ak yow de war ngaa li jël sa xew jam poede waaye maam góor mi xam maam góor li maam góor man dama jàpp tëngee jëm gee mu toog te way te seet doomam jee moo gën mu nëpp affaire politique bu teyee moom ci poste ba naka sa maam góor tamit allo waaw sunu Sénégal sunu Sénégal oh Kumba Gawla Seck waay dama ne ndeysaan dëgg la Kumba Gawla la reine des dëgg la nee na réew mi jàmm rek fi xaj loolu wér na way naa ko ci sama kaset bi bees bi kon kaset bi war nañ koo jënd nag waaw sunu Sénégal mooy ñëpp ñoo ko bokk Kumba Gawla Seck yaa ngi soog a way wu am importance ci biir réew sunu Sénégal toj na dëkk ñëpp ko war a dégg kon moo déggal yokk na son ba Kumba Gawla nag la sa la de xamoon ndànk nag Kumba Gawla Seck da nga naan ko mën nga attaaye muy fuural a tànk nag loolu yàq mbir sa jabar ngay xam de sama bu léegi banque kiin kay ma ne neexal wax rek allo maaleykum salaam dépasse da lay laaj dépasse chaque jour waaw Ousmane Sonko
Sonko waaw Sonko. ah le président la nga ni kon naa alhamdulilah nañ naa alhamdulilah rabbil alamin. lu xew lu tax ñuy sant yàlla. tubaarkalla alhamdulilah kon rabbil alamin loola neex na nga ni. mu ne waaw nee na. waaw diaspora bi boppam. waaw ñoo dajaloo yëkkati ci kopparu Sénégal toll ak 60 millions ñu teg ko ci loxoom pour mu defee ko. allahu akbar. Ousmane tubaarkalla lii neex na. ndax oto yi bañ a tee pan. waaw Ousmane waaw Ousmane nag yàlla léegi nag jënd pelen léegi nag moom dimbali ñu ci pelen te bañ a lekkati caaf fi mu ne nii moom da lekk yàpp di baraxal ma daanak di sol pelen nga ni loolu nee na kenn du ko ñaar yoon waay sama dal na ci de waaw diaspora bi moom ci la Sonko foofu am na fa dara may nañ ko doole nag xaalis may nañ ko 60 millions waaw may nañ ko doole alors waaw le président gëm sa bopp monsieur Bougane Gueye Dany loolu Gueye waaw Bougane Gueye coole bari na xumb na foofu de foofa la lu muy def moom itam Casamance lu fay def loo fay def te ñaan ko campagne fan ñaaw loolu waaye bu wàññi Bougane xanaa xamul yëgul ne constitutionnel da ko décalé xam na ko kay xanaa waxu ko man da ko wax way yow waaw doo ko décalé nag dama ñibbi man maa ko wax naa day yàq xaalis foofu wax ko rek wax expliqué ko pour barki rasul yow lay gën a déglu wax expliqué non sa gars yi loolu kaay na wuñ loolu wax ko rek Bougane moom sa baay doon ànd depuis xale mosuñu ànd waaye wax la moom waaw Bougane nice mu ne ndax bu naaj mu ne Bougane baa ñu baax a wax de bu may aare yaa wax waxal rek Bougane waaw waxal yaa wax waaw d'accord moom nee na bëri yow yaa de wax nee na constitutionnel bi décalé na la bu yàgg da ngaa war a ñibbisi baax moo ko wax wallaay du samay kàddu yaa baax mu ngi wax li di wax la loolu la ngay rew rek baaxala du ma may 30 secondes nga tàggoo àdduna pour nee na nga dem ci yaay tuuti mu jox man mi yow kay yaa bu yaa dem ci tuuti yam yow yaa dem ci tuuti bu yaa dem ci waaye waxoo dëgg waxul benn dëgg c'est fini